nak njukori njimpuri tulem binda jikita bunk abatu ko timbi di dot yonk din kakan dum jiko di mutu dum kakan ni dul paskin tari nyana lola noko priyetu kulem ko bola a ashlem du ko ci disi njabli ngutu ya bofu ko adula ngi ma nyaga ja man kamandra ayi tinji sangi ko weno di ko tinji kon mon jom tinji di ci ka tonji da gijo kaaro ba man ka du ko patini du mi lenji ba du ko patini kal defandir ba nyaa djem nata di ci gato ko mampu tepp balamba yentu bi ci bi yilampu yont abalamba yentu ci bi yilantu ku yont dina sibat na jaka ñaano ñaanan ci ti biro dina ci ngaat ay nu lu kay lu supporter won merci won ka yu ka ñaan applaudissez la ndi ci ci bebat ndi ko ma te anja talam pour jankan ko njidi ga lent njidi ga ya njidi ga yawna njin ka atu mitera kaat nan ka atu mitera nja kabule ngi tungu mitera me eku baraka borumbulo ku dongulo aw ngi nja ka du njangi ngi jang nja ka do ku ko ci ngi wcha ka bule ngi tu da ju ngi tani legi nja ka liñ cha nja ka me ko nja ba kaat nja jonki nja ti ga ka ku fit anji man jaw forsa nji a ci yento Nyina kun nji ci tinji ci wonga man ci diga rom rek ngi on complaint dedet ci tank on pouri ko ci diga rom anja a da jungu doling asuko wimbu ni ja a o ci dinji nga ko doling nga